waaye jigéen taar waay yow moom ko la xool xam ne ah bokk waaw waaw. taar ci boppam moo jarul a jaay man taar ku koy jaay ku ne boo ñëwee fekk ma saam ko di ko maye ñàkk fayda bay bëgg a dee ana góor ak gaaruwaale. moo ne nag pour man dong nga fi toog man yow meer. yow dag maa manul ba bàyyi ma. yaa ma war a ba. yow sa bopp yaa ma war a ba. te di ma bàyyi nag par A ou par B xam nga lan laa bëgg nga xam ko man manoo ci man dara danga may xool rek bàyyi ma manoo ci man dara. man jéemuma tus si yow. ñàkk a jom te ñàkk a fayda. kanaara bu dëgg na tëri nii moo gën boo jógee rek xëy langal ma ko man. gis nga booba maytuwul ma. ay dooral. bis boo ko defee. salaamaaleykum. dootoo ko defati yow. Cim. yaa père. waaw kii dina ma reer waxi fajar waaye. yaa am benn journal foofu. boos na nga def. nuyu ma la sax ak ka fayda. yow man damaa génne si yow. man rek. sëñ bi. ay lan laa doon génne. yow xanaa yëgoo information bi bëggee sama fit bi yëpp waaye yow Malick. xabaar bi génn yëgoo ko. xabaar lu mu doon. avion Macky Sall moo doon daw ba si yàgg avion Macron ñëw fil ka accident bu rëy dara jàng ni mbax. yow ma dama dinaa la rey de. déet damay laaj naka la. yow loolu lu mën a nekkee. waaye avion bi da doon daw si air bi. waaw ba si yàgg avion bi paan ñu wàcc di pousse rek avion Macron fekk ka fa. day loo. jërëjëf fees del maa la wax lii. xanaa kon ñëpp moor nañu. waaye waxuma la moor sax waaye tout le monde décédé. mais man buñ jëw. salaamaaleykum. ma kay chérie. gos. ça va bien. man taluma la toogal ne. waaw ki ma ndékki dafa ma ndékki. aw ma weccit. waaw am après man naa am lu ma lekk rek. gos. Ndoura. yow laay waxal. waaw yow ndee la. toogel nii sama wet yow toog. déedéet nañ nag gos. cuuj day xam lekkam bu bañee fot. ñu ngi koy wax nag. koy waxanteel. yaay cuuj. waaw dama la laaj wax ma man tudduma la taasuma la. waaw. te yow gos. yey dëkk bi ñu ngi jeex. waaw ñu ngi jeex de. lu xewati noonu. gis nga waa service de mille yi. gis nga nekk wuñ fi lu dul faat nit ñi. ëpp naa wax. waaw waa service de mille yi lépp lu ñu def rek ñooñu ko teg. Ndouro. avion laa la wax de. yow may ma waay yow kan mooy service de mine. waay yow mooy ñi joxe permis. ñii xatal tëri. waaw service de mille. mënuñu jóg ni gaa boo yoree saw tool di bay am as tuut ñëw service de mille ñu jox la permis. ngay raxasi oto ñëw service de mille ñu jox la permis. yaa ngi dégg dëkk bi yëpp moor nañu nga def ni dëmm yëg noo xooli sax bu ñëwee service de mille am permis nga def ni loolu c'est normal léegi nag dëkk bi benn moor desatu fi ñëpp moor nañu. gis nga permis yooyu sama maam sax joxoon nañ ko ci. gis nga kon kay sa maam. waaye yow bu leen sonal la kii wax waaye. ndaka la avion di paane si kaw ñuy wàcc di ko puus. Malick mii moo ma ko wax nee na ma accident bi am ci avion Macky Sall beeg Macron. waaw yow bu leen ñu sonal waaye. ñoo ko si fajar la si fajar la. may ma laa wax. ñëpp a dee. Mor Ndiaye dee na. Mor Fall dee na. Mor Anta dee na. Mor Diop dee na yow daal réew mi Mor desatu fi. ñëpp Mor nañu Mor yëpp dem nañu. ñëpp décédé. Mor kay desatu fi. lenn nag maa la koy xamal fii Sénégal la nit ñi dañuy wax seen wax toog ci di wax waxu jàmbur waaw looloo fi am de. yow daal waaye yéen bu leen ñu sonal laa wax. dañ laa ëpp laa miñ waaye ñu la raw fu fa fi nekk. baax na. maanaam daal moom moo waxati loolu. ñii daal la ma ko waxee moo ma ko wax de. fës ci yéen a kaay yëral koc yéen a kaay di ñëw loo bëgg a wax foofu di xew fële ca Ndar ak avion bu président Macky Sall ak bii di bu Macron waaw nee nañ avion bii di avion Macron moo doon arrière daal di làpp avion bu président Macky Sall waaye suñu bos yàquwul de parce que président bu Macron mooy xoos tuuti rek ci el bi ba tax na sax ci noonu da ko Macky Sall indaale fii si Dakar dama ni ñu jóge foofu daal di tabbi ci yéen a kaay bii di waxu picc muy nañu dem li xew fële ci tribunal bu Dakar une naari. xool ko muy lewatal nii bu nee nii rek mu laal doxali. sa nar wi doo ko yóbbu. fii ku nekk da ngay nar sa nar toog si di wax ay naru jàmbur. Malick sa ndekki li bu ko fi bàyyi. ça va baax na sama ulcère bi waaw di nga ulcère kay